dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. yàlla xam na ne du ma ne yow yaay doon ki ëpp bayre ci kaw suuf waaye ñi gën a am bayre ci kaw suuf ci ngay bokk te secret bi mosuma koo wax ci émission depuis 2015 ba tey. léegi nag koo xam ne suñu borom daf laa nattoo nit ñi jubluwuñ la wala bëgguñu la léeg-léeg nga gis ku nekk ci métier mu siiw maanaam métier moo xam ne boo ci nekkee force ñëpp nit ñi dañ laa war a xam maanaam métier média rajo wala télé et cetera waaw nga gis ku ci nekk ay at ne la def naa ci 10 ans def naa ci 15 ans def naa ci 20 ans nga nekk Sénégal xëy ñu koy présenté nga naan kuy kooku wala nga tase ak moom ñu naan nuyul diw moo nekk ci kii mu leer la ne moom waxuma la kàddoom de nga di ko déglu waaye aw turam rek mi ngi soog a dugg sa nopp léeg-léeg loolu ñàkk bayre dina ko waral wala nga nekk ci benn entreprise yow daanaka kenn du la xam sax maanaam nit ñi day mel ne dañ lay multiplier par zéro du ñoom ñoo koy def de waaye yàlla moo koy def ci seeni xol léegi nag da ngaa bëgg loolu lépp suñu borom teggi ko mbokk yi lii may bëgg a wax def ko da ngay bind lu Fatiha boo xam ne aayab Fatiha bu ñu def dañ cay def wa alxaytu alayka mahabbatan minni ba ma 313 Fatiha déglu leen ma bu baax parce que duma ko wax ñaari yoon benn yoon képp laa koy wax da ngay dem nga bindulu Fatiha boo xam ne aaya Fatiha bu ñu def dugal ca wa alxaytu alayka mahabbatan minni ci biir Fatiha bi ñu bindal la ko 313 fois ñetti téeméer ak fukk ak ñett buñ noppee ñu bindalaat la wa alxaytu alayka mahabbatan minni rek boo xam ne doo am Fatiha moom itam ñu bindal la ko 313 fois léegi nag wa alxaytu alayka mahabbatan minni bii ànd ak Fatiha di 313 yi boo noppee da nga koy def saafara da nga koy jambu bisub altine wala alxames nga koy jambu boo ko defee saafara nga wut sungufu waswasoor def ko ci boo amee cuuraayu liban nga wal ko ba mu doon sunguf nga def ko ci nga di ko sangoo bis bu yàlla sàkk boo xëyee ci suba si léegi 313 wa alxaytu alayka mahabbatan minni yi ñu bind te jaxasewuñ ko ak Fatiha da nga koy def ndomba boo noppee nag bis bu yàlla sàkk bu jant biy jóg na nga jël sa kurus nga wirda wa alxaytu alayka mahabbatan minni 313 fois nga tàmbalee ci 3 def 10 def 300 jërëjëf Lamine maa ngi lay nuyu mbokk yi day lii képp koo xam ne saxal na ko nga faral itam di faral di saraxe maanaam da ngay jënd miskitu Sénégal bi miskit bu dëgër bi nga jënd ci 313 doomu miskit maanaam da ngay jënd kees yu bari rek boo paree nga wàññi ko nga jënd 313 doomi guro yu weex 313 doomi guro yu xonq mbokk yi nga boole lii nga génne ko sarax